xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee la ilaha illallah man daal dama toog rek affaire bi ñëw xam nga épongaar yi ak njoxabaay dañu leen a mas a wane si stade bi ñu ne ñoom gis nañ jinne si stade arène nationale ñoom gis nañ fi jinne papa yéen a ngi kaare léegi xaaral ma ñëw dégluwaale bismillah biñ gisee jinne mu oo njoxabaay oo épongaar yi nekk kaay mu ñëw mu ne ko lii lan la mu ne ko épo nañu continuer suñuy micro lii jinne la waaye man démb jinne laa gis démb dama toog Alpha et Omega bi ma tegee ataaya ji seen luy ñëw bi ma seenee luy ñëw ma daal di koy xool di ko xool ba si yàgg mu egsi si man ma gis mu yor ñeenti bët ñeenti bët danga jàpp kay damay ñapp sa xonde bi mu ñëwee moo tax gis nga sama lii naxuma wallaahi gis nga pap lii mu ma jox nii nga mboxum la ne mu nga mbuur ñeenti bët bi mu ñëwee bi ma gisee mu am ñeenti bët ñaari bët ci kaw ñaari bët ci suuf ma daal di jël bopp pan bi daal di ko koy joxoñ bi ma ko joxoñee mu ne fas dem ndekete bi muy dem sax yëgu ma ko doo ko yëg waaw parce que xam nga lu tax nag dama pare nag ci sama bopp dama jóg bu doon loolu daf may jommal kon dooma xam waaye man maa gis affaire bi mu am ñeenti bët taxaw jàkkaarloo ak man ma xam ne bëtu suuf bi fu mu ne bëtu suuf bi waaw bëtu suuf bi yaa gis kay gis nga kii bu ma ko tuddee sama maam def naa ko lu bon waaye gis nga lu waay mën a am lu waay gis nga Alpha Omega moo tax bu ñu toogee ba le premier bu ñu toogee ka fay nii ma mën a ñoom parce que nag bi may garder ay jinne taxuloon may garder waaw maa fa gis nag ñeenti bët waaw war nañ laa mën a teel a fay dara jot la yaa ngi toog waa yaay papa waaw ñooñu balaa le premier sax dañ lay fay ñoom ñu la jël kay dañ la fay xanaa ku la jël dina la fay keroog ñeenti waxambaane fa ñëw waxambaane mooy lan ay xale yu góor yoo xam ne maanaam kenn ci sax man Abdou Bey moo ma ko teree xam ndax ñoom ñu nga toy nu leen neex ñeenti nit bi ñu ñëwee dañoo fekk bitig bi tëj restaurant bi ñu ngi fa ñëw presque ay 3h moins 15 ak sa dara ji noo lay bi ma ñëwee dañoo egsi rek ne ma ndax Alpha Omega dafa tëj mën na leen loo leen gis sama première réaction de la vie am fit xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee alors avec le petit évasion booy bi avancé bi mu avancé ma ne ko booy kaay avec le petit évasion booy bi ñëw ma ne ko fii tëj na dem leen mu ne ma dañ bëgg a cop ma ne ko xanaa mën ngeen bëgg a cop mu ne ma buñ la bëggoon a cop avant muy wax booy bi ma joogi jóg kalatika ma joogi yooy ci kaw ciñ na laa taxaw ii de ko bàyyi ak sa yaay del jël waaw bàyyi ii de ko bàyyi ak sa yaay ciñ si ciñ mi nga taxaw yaa ngi yàq lu neex expliqué loolu ciñ mi laa màbb ba mu mokk rumbux
yow bi waaw ma xool keneen ki jël intervention na ma damaa bëggoon nga bàyyi mu jeex ma jib ma jógi yooyu yee oh. da ngaa wóor de. li mu dog. tali bi fees del avec le petit Gévajo ñu daal di jënd glace. sa yuuxu bi rek mën naa daal. ma xëy da ko wax Mouhamed. xam nga Mouhamed moo gën a neex ñëpp. ah ma naan man xam naa ne gars yi ñoom man xam naa ne xaalis. ma naan ma fekkoon waa sa papa moo ne. xam nga ma ko nekk patron bi. buy wax da nga yaakaar ne war naa mën a jouer théâtre. waaw di leen mi. ma naan xam naa ne bu fekkoon te ne gars yi waa ji fi njëkkoon a nekk la jël nañ te la yëpp yóbbu ka. waaye yow jàmbaar nga nag. Jàmbaar la dégagé ñu gis fa 4 bët. maa yeggali sama root de. 4 bët ñu wax nga dégagé ñooñu. maa yeggali root. sa papa sa papa mi borom bopp la. sa bopp bi li muy daw nii. yéen koo leen gàtt borom bopp di wax dëgg wala ku am xam-xam. mbir mi waxtaan la rek. dafa gis ñeenti bët. ñu wax nga ne da ngaa yëg ñetti waxambaane. soo demee bay sa borom kër